ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen a suivre seen biir faciliter la vie te nag vidéo bi leen defal ci whatsapp lañ ko jëmale ndax tey dinañ indil ay astuce la mooy astuce mooy ay njariñ vidéo bi nag ci whatsapp lay wax tey jii maanaam ay astuce yu baree bari comme yi ci mel ne nag ngay def ba lire message nit te du ko xam naka ngay def ba côté benn contact ci sa whatsapp ak yu baree bari vidéo bi nag bu fekkante ne si ba ngeen koo comprendre bëgg ko def ci seen whatsapp bëgg ko comprendre ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer cloche bi te ngeen seetaan ko mu jeex tàkk te bu leen ko fàtte partager ñu seetaani vidéo bi. astuce bi njëkk bi mooy naka ngay def ba lire message ci whatsapp sans que ki ko envoyé xam ko. pour loolu di ngeen bis plus bii ngeen di bës après ngeen bës fii nii ñu def peinture bi fii la leen indi après ngeen bës bind bi ci kaw a kaw voilà après ngeen wàcc ba contact yéen gis ni contact fii fi ñu bind contact ngeen bës ko après ngeen coché première bi ak troisième bi lii boo ko defee képp koo xamante ne si envoyé na la message mën nga koo lire sans mu xam ko maanaam moo xam muy vocal moo xam muy message danga ko lire sans moom mu xam ko loolu moo nekkoon première astuce bi ñu dem xool deuxième astuce bi mooy naka ngay def ba dagg connexion whatsapp bi maanaam parfois da ngay bëgg a connecté waaye doo bëgg whatsapp connexion bi dox na ngay def ba dagg ko boo da ngeen bës avion bii ci kaw yeneen koy gis avion boobu ngeen di bës mindi leen lii ngeen bës activate yi moom ngeen di bës mooy bii ngi fekk ak seen ndeyjoor moom ngeen di bës voilà boo leen ko bësee leen indil fi mu ne nii connexion whatsapp bi dagg na message du wàcc dara du wàcc waaye yeneen yi application yëpp ay dox waaye whatsapp moom du dox ñu dem xooli troisième astuce bi nag li muy def mooy naka ngay def ba côté benn contact maanaam nga jël benn contact kase ci sa numéro yi ci sa whatsapp nga côté ko moom kase pour loolu da ngay dugg ci benn contact bi nga xam moom nga bëgg a côté nga bës 3 points yi ci kaw a kaw yi nekk sa càmmoñ yi nekk sa ndeyjoor yi ci kaw a kaw nga bës bind bi ci kaw a kaw mooy affiche le contact après mu indi la lii nga bës fi ñu bind sécurité après ñaari ko la lay indi schéma ak pin maanaam rëdd bi ak numéro bi yaa xool booy tànn nag ñun dañuy jël pin mooy numéro bi code pin mu ñun moom la ñu jël ñu def comme code pin 2021 ñu def comme code pin 2021 voilà après boo leen ko defee ba pare nag mi ngi nii contact bi sécuriser nga ko maanaam moom kase moom nga def code nga xam ne képp ku ci dugg bal moo pare dina ko laaj code yéen a ngi gis contact baa ngi nii mooy deuxième contact ñu ngi nii bu ñu duggee yaa ngi gis code la ñuy laaj ne code la ñuy laaj 2021 gis ngeen muy doog a tijjeeku lii moo nekkoon deuxième astuce bi ñu dem xoolee troisième astuce bi nag mooy naka ngay def ba lire statut bu ñu supprimer maanaam kenn bu dugalee statut bi da nga koy gaaw supprimer naka ngay def ba lire ko pour loolu di ngeen bës plus bii ngeen di bës daal di bës deuxième bi mooy bii ñi leen marqueel moom ngeen di bës après ngeen bës bind bi ci kaw a kaw mooy lu am lu bu lay bind bi ci kaw a kaw après ngeen wàcc voilà yéen a ngi gis fi ñu bind anti delete statut xam naa duñ koo xawuta mën a lire ndax anglais la loolu ngeen di coché voilà moo nekk noonu ngeen coché ko lii boo leen ko defee képp koo xam ne dugal na statut supprimer ko di ngeen ko lire maanaam moo supprimer ko ci moom waaye yéen day des ci seen téléphone kon lii moo nekkoon troisième astuce ñu dem xooli quatrième astuce bi nag li muy wax mooy képp koo xamante ni si envoyé na la message supprimer ko day des ci téléphone maanaam yow danga koy mën a lire ba léegi ñu dugg ci benn contact gis ngeen kii moom dama envoyé benn message bindal ma ci ça va li ma bindal ci message bi mu toog ba mu neex ko mu jëlaat message boobu daal di koy supprimer ici yéen a comprendre da koo supprimer waat yéen a ngi gis fi mu ne dafa dañ ci man mënuma ci dara mais nag am na benn astuce boo xamante ne si boo ko defee
message bu mu la envoyé bu ko supprimer da ciy des. Pour loolu da ngeen bës fii ñi defal leen plus bi yéen a ngi koy gis foofu ngeen di bës après ngeen bës deuxième bi mooy foofu ñu leen marqué fii ngeen di bës li mel ne affaire bi ñuy def peinture. après ngeen bës ba ci bind bi ci kaw mooy bula bi foofu ngeen di bës après ngeen wàcc après ngeen bës fii anti delete message foofu ngeen di bës fii ñu leen marqué moom ngeen di bës. lii boo leen ko defee képp koo xamante ne si envoyé na leen message supprimer ko day des seen téléphone ñu vérifier ba xam moom bu ma envoyé tey message bu ko supprimer dana dañ wala déet. xaaral mu envoyé ma message gis na message bi ma envoyé ça va bien la ma envoyé ba mu neex ko mu bëgg koo supprimer waat fekk na man def naa astuce bi ba pare gis ngeen supprimer na ko. gis ngeen benn rond bi ñu leen defal nii baareel leen ko loolu mooy wane moom supprimer message bi waaye dañul si yéen. lii bu leen ko defee message bu mu leen mën a envoyé muy vocal lu mu mënte doon du dañ. kon lii moo nekkoon 4e astuce bi ñu dem xooli 5e bi. astuce bi nag li mu jariñ mooy naka ngay def ba ko sa WhatsApp sans nga télécharger benn application. pour loolu da ngeen bës plus bi ngeen bës après ngeen bës deuxième bi fi ñu def peinture bi mi ngi noonu ñu marqué leen ko mu indi leen fii ngeen bës bind bi ci kaw après ngeen wàcc ba ci suuf yéen a ngi gis sécurité WhatsApp lock ngeen kose ko ngeen bës ko maanaam ngeen taal ko. après ñaari code la leen defal fii muy code pain ak schéma rëdd bi ak bind bi yéenay xool ñun dañuy tànn code schéma bi moom la ñuy tànn. après bu leen ko tànnee ba pare ngeen wàcc suuf sans password boobu la code pain bi moom deuxième bi moom la schéma bi moom maanaam bi ci kaw moom bi ci kaw deuxième bi moom schéma bi kon dañuy ñëw bind bi ci deuxième bind bi moom la ñuy ñëw fii ñu jëleen ko seen après ngeen def code bi ngeen ci bëgg a def voilà code bi ngeen ci bëgg a def fi mu ne nii seen WhatsApp côté ngeen ko bala ngaa dugg ci WhatsApp bi dangaa tijji code bi ba pare loolu lu am solo la ñu vérifier ba xam code boobu ñëw na. waaw dugg nañ ci WhatsApp bi gis ngeen laaj na leen code ñu tijju code bi gis ngeen WhatsApp bi tijjeeku na mi ngi nii. kon tey lii dañ leen indiloon ci ay astuce yi nag du ñàkk mu am ci yoo xamante ne si da ngeen ko soxla mais nag lan moo tax jëluñu vidéo bi jëmale ko ci faneen ndax dañoo gis ne gars yi carte ci ëpp ci li ñu utiliser mooy WhatsApp ndax danañ ci soxla astuce yu mel nii. loolu moo tax tey ñu doon def vidéo bi WhatsApp bu fekkente ne si neex na leen ñu leen ñaan ngeen abonné activer cloche bi daal j'aime.